bismillahi rahmaani rahim xasida ak wolofal ñu di ci taarixal ak marsiyal cheikh Ibrahima Sow radiyallahu taala anhu wa ardaahu qaala alfaqiru ahmadul makkiyu man cheikhuhu muhammadul makkiyu bismillahi wa salaatullahi ala nabi uswati ahlillahi wa alihi wa sahbihi zuhaadi alaarifina safwati alubbaadi wa baadu maa ngi dellu marsiyaati te dëgg mu jooy fi saaxibul ayaati xoqal bu kaaxu gaa yi jooyle leen ma salila cheikh aliyu ibrahima cheikh ibra saw wéetal na suufi daaru kaamil ba wéy na way li maa ko waaru badar wa suux na maa ngi fii lëndëmtu njàccaar la dem na noo ngi fii palamtu woy ma ne woy ku deeti jàpp tum ya ku deeti fat baayo ya ak jirim ya ku deeti gindi gaa ya réere yoon wa te yéegi leen bañ mën a xeñtu ban wa fuñ deeti raase waaju jeex ci yàlla di roy muhammadun alayhi salla fuñ deeti seeru waaju sopp bamba bay saamanday cernook sëriñ ma samba diglul ma taarixal ko sulli mbooram te nattali jaloore wax la giiram caama woon chachin la ñëw ci duniyaa saabi azil xijjati ànd ak mbóot ya mooy bis ba yàlla feeñu wan kalima fa tuuri siina ak kilay salima loolaa waral mu faf di màggal bis ba ngir yittewoo ngëneel yi ak pas-pas ba Cheikh Ibra Faati lañ ko tudde Cerno mooy wala réew baayam ci booba xarnu yii yaay Cerno seeni mbir niroo na fii zaahirin wa baatinin dëppoo na Ibra malee nga des ca suufi daaru sun Ibra mi ngi nii ci pencum daaru Ibra malee nga des ci suufi daaru sun Ibra maa ngi nii ci pencum daaru Ibra malee nga daaru wuuf jumaam ja Ibra mi léegi daaru wuuf jumaam ja Ibra malee di doomi soxna faati Ibra mi léegi di doomi soxna faati bisub ganeem ba baay ba Cheikh Aliyu moo xamle aw turam te mooy waliyu ngir aw këyit wuñ bind Ibrahimu la génne wan ko mag ñi ñépp yéemu yàlla ne naa ko tudde Ibra Faati dana fi sax ba jekki fil bisaati baay baa ko jàngaloon kitaabullaahi jommal na kaa ngi xurwa doona laahi bindoon na ay kaamil lu mat juróomi yaar xaafis la kaa mu rëy la bul ko xel yaar ba mokkalee la daldi sóobuy jàng xam-xam fa baa yembati mës la jàng fiqhun tasawufun gannaaw tawxiidu peegoon na seen fànn ya mooy waxiidu anax wala arudu wala bayaanu xit na ca seen géeje mënaa ko yaanu wesar na way na def na téere yi téere danaa ci indi tuuti def ko seere ilaykumoo yaa jumlatal ixwaani mini salaamun maahu ridwaani xadamtumu cheikh alkarima taalibin mardaatuhu fuuzu bi xataa yabin yëlay bayit la def ba muy juróom yaar sante ko mbooloo ma bulin ko xel yaar xalifa cheikh bamba ko doon liggéeyloo moo tax mu way sante ko ñam ci xëyloo aalim la aarif la borom wilaaya lamboo diraaya boole ko xinaaya am na fa cheikh aliyu ngën ji tarbiya li roxi wal jismi te xam na tarqiya qul bi fadaa'ilil huda taxalla wa an razaa'ili rada taxalla makaarimal axlaaqi lay takaayoo mësiifu koo defare mës la ŋaayoo tagguwul ak bàyyam ci wenn waxtu te mës la yokki mës la dox di ñaxtu moo di loxoom di jëwriñam ca tool ya te moo di ab tànkam di dox yónneen ya mas na ne Ibra maa ko jur ci aada waaye taxul ma gën ko ci ibaada ma wax la tuuti ci mbiram te way ko te wax la ci meloom lu tax nga roy ko da daa dundal guddi ya ak di màggal faadilatul ayaami waa ji déggal di xontu ay jirim di fat ay baayoo faqir yi ak miskin ya faf ko waayoo di jokk ak bokk di diglee jaamu boolek ragal yàlla di jëf luñ taamu doo dem këram ba dégg génn kàddu lu dul di tudd yàlla kooka fàddu jéegoom yi mës la romb suufi njaareem te booba Seex Saalihu la fekki njaareem jéegoom yi mës la romb suufi njaareem te booba Seex Saalix la fekki njaareem ci wàllu penku mës la romb xel koom mësula wàññi julli fenn ciy moom ziyaar na daaru moxti ak kër nganna xalifa Seex Bamba la fekki wér na yenant dëkk yii la dem ci duniyaa xawma juróomeelam bi xëyri sunya diglu max la tuuti ciy jaloore njàmbaar gi réy na moo bari manoore liñe na suufi daaru def ko ay kër xëy may ko nit ñi soxlawul ca meetar moo xàll mbedd yépp xotti pénc nit ña ba woo fu nekk ñëw di sanc mooy andi ay robinet taaya lamp xëy soppi ko village ña ngay fay lemp mu fondement jumaa ba xëy ko jullee sooroor ba jóg na lamp yaa ngay jolli
jabaa ngi riir jën yaa ngi ñëw ca maal ba poste de santé baa ngi cëy kamal ba delawte senge jàkk fii muraaxam sooroon ya jóg na maa ngi kañ ak mbaaxam ci jaamu yàlla ak liggéey billaahi la sax ba dem tool yaa nga nasrullaahi ma dellu marsiyaal ko feelu njàmme woy ma ne way ahmadu maa ko jommi juróom ñenantu fan ci rakki gàmmu ca wamta sin dibéer la mbër ma gëmmu ca suba cuuy la góor ga wuy ji yàlla kenn siiwalul xibaar ba xam nañ yàlla ca guddi fukki waxtu lañ ko waajal ca biir këram sëñ baara dal ko ñaanal ba mu sërmalee ñu fab ko jébbal yàlla pénc ma riir ba takk der yay xal laaye innal lazina teg ca xaalu la seexu baara seere gaañee xaalu xabar ba daldi siiw ba dem ndakaaru murid yi rët ci yàlla maa ko waaru xoqal bu kaaxu maa ngi jooyle diine Cheikh Ibra Saw saadix bu sell yéene àddina gàkkalul dundam gu leer ga sellaayu saahiram sa moo di biir ga àddina mës la tax mu seqib jéego musul ne as diggante reer ak ndéegu àddina mës la tax mu ras bëtam ba lu man di xay du jéggi bis xëttam ba àddina mës la tax mu geesu loosam telul alal ba di ko def ci poosam àddina mës la tax mu ree ba kekku te mës la naw mbiram ba jóg di bakku àddina mës la tax mu mer bay fadde du boddi nit du janni mbaa muy gëdde àddina mës la tax mu soppi mbaaxam rijaal yi ñépp seera nañ ak mbaaxam dëddoom nga àddina mës la tax mu wàcc yoonam du bég ngirub soppe du fàddi noonam dëddoom nga moonu fàttiloo junaydu day saamanday uway sumbaate zeydu tasuuf ja tax na jooyatuñ xasaali matam nga moonu misluloo yeddaali soobam nga moonu fàtteloo chanraani muñam guréy ga saamanday daaraani su nee jalañ sab xol di yëg xadiimu rasuulullaahi foo ko seeru yéemu ku namu yàlla foo ko seeru mandi leerug jalaalam ja xëjul ci xandi jalaal ja lay ràngoo ci saa yi xalwa jamaal ja lay làmboo ci saa yi jalwa wallaahi yaa ma safti yaay waliyu fardu zamaani yab na cheikh aliyu yàggaana ngay dotti sa xiini xam-xam ci sama xol wallaahi xaw ma sam kem su daa durus xasiida day baagante mbaate mu jekki moo sori càggante du takk ab rajo du tant yi woote ci biir këram lay yem di moytu joote moo jiite jàkkaam ja te daana jiite njàngum xasiida yooya mës la wuute ay ati at la jiite naa fi lay koor dinaa fi la kaamil ba kooka mooy góor su guddi lëndëmee mu yóotu kaala fas ci ndiggam di julli am na xaala su kabbaree nga dégg dënn bay riir fu mu dégg ak noddu cëram ya day buur mës la faseek lawraari ak laskaar ya kiimtaan gu réy la xeeñtu leen jaar-jaar ya aljuma ak altane yooya guddi da koy dundal njaboot ga kenn du tëddi te mas na koy dundal ci nekkuk baayam di yëkkati xasida moo ki gaayam ba ñu xëyee baayam ba dal di koy séen naa ko sa njàngum biig mi aw na aw yoon gis naa ci sëñ Tuubaa bi ummi ay nii keroog la am ngërëm bi dooni may nii am na ijaaba dellu am xaboolu ku ñëw mu faj sa aajo maa ko wóolu ahmadu baas xatmul te xam ne doo way ba jot mbiram Cheikh Ibra cër ba la rëy na yàlla dolli ko ridan wa raxma tënkunu ci bëggam fegal nu niq ba te yàlla fa wuutu ko ci njabootam góor ak jigéen yàlla nañu donni mbóotam te say xunaa yàgg ci toogu baayam jaboote ay rakkam te wu fi gaayam te sëñ suley mi wuutu yii waliyu yàlla na fi sax ba tol ni Cheikh Aliyu te yàlla nangu wayu faf ko yéegal te dolli may ngërëm te may mag njéggal walhamdulillahi salaatullahi ala nabi usooti ahlillahi bil xasbi maa yursi alal mihsaani ahmadu baasi axarul insaani allahuma salli ala sayidina muhammadin wa sallim